أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñu fas yéene dellu si tey si suñu juróom benneelu exercice ci téere bii di nahul waadix al juzul awwal tey nag suñu exercice mooy nee nañu al jumal al aatiyatu yaxtaaju kullu minha ila ismin fada al isma al munaasiba fi al makaani al xaali lu mu ñu wax fii nee na al jumal al aatiya mooy jumla yi di ñëw yi nekk ci suuf mooy yi ni nekk ci suuf mooy phrase yi nekk ci suuf nee na phrase yooyu yaxtaaju kullu minha ila ismin fada al isma al munaasiba fi l makaani al xaali nee na jumla yi ni mooy phrase yi mooy yi ni nee na yi yépp bépp bu ci nekk yittewoo nga ak tur nee na jumla yii nii bu ci nekk yittewoo na ak tur yittewoo na ab tur ci place bu ñu effacé mooy place boo xamante ne mooy trois tombes yi boo xoolee trois tombes yi nii am na lu ci nekk am na lu fi manqué léegi nag lu fi manqué loolu ab tur la léegi nag nee na la tur boobu nanga ko indi nee na tur boobu nanga ko indi loolu mooy exercice bi boo xoolee ci ginnaaw jàngoon nañ wax am na ñetti fondement yi nee nañ la ismun mooy tur fi'lun mooy fi'lu ak xarfun mooy xarfu nee nañ la ñett yi wax ci lay wëndeelu ñett yi ci lay wax di nekk mooy ismun fi'lun ak xarfun mooy tur ak fi'lu mooy jëf ak xarfu mooy xarfu nee nañ la wax ci ñett yi lay nekk du génn amul leneen lu leen di ñeenteel ñett yi la wax di daal di wëndeelu ñett yi ñoom ñooy fondement wax léegi nag nee na ci ñetti fondement yooyu nag benn bi mooy ismu nee nag ismu nag nanga ko mooy tur bi nanga ko indil tur ci nga defal ko tur bu manqué ci place yi ni manqué gis nga boo xoolee trois traits yi trois tombes yi boo xoolee am na lu ci manqué nag ab tur la nee na nag nga indi tur bi moo tax nag ma leen di soññ ngeen xool seen cahier ngeen di bind exercice bi waaw loolu dina leen dimbali bu baax a baax ngeen xool cahier spécial pour exercice parce que yu fekkente ne téere nga yore boo ko ci bindee day yàq téere bi kon foog nga xool sa cahier à part pour ngay bind exercice yi léegi nag lu mu ñu wax mooy nañu indi mooy ñetti tomb yi comme lu mu ko waxee ñetti trait yi gis nga boo xoolee al usfuru masjunun fii boo xoolee fii bi am na leneen lu ci tegu mooy ñetti tomb yi boo xoolee yaqra muhammadun gis nga ñetti tomb yi alhisaani yajuru gis nga espace bi mooy ñetti tomb yi boo xoolee bu yëpp jumla yëpp am na ñetti tomb léegi ñetti tomb yooyu nag dafa am benn tur bu ci manqué tur boo xamante ne moom moo ànd ak jumla bi léegi nag nee na la nga indi tur boobu nag yow yaay xool jumla bi da ngay jàng jumla bi ba pare boo ko jàngee nga xool ban tur ban façon tur moom moo ci ànd nga xool ban façon tur moom moo ci ànd loolu la bëgg a wax kon ñu àndandoo daal di def exercice bi léegi nee na fii al usfuru masjunun al usfuru mooy pitax bi walla nga ne picc bi masjunun dañ kaa tëj fii ci biir lan gis nga fii ci biir lan fii daa indi fii rek mu daal di noppi léegi nag tur bi ci manqué tu yow yaay xool ban tur moom moo ànd ak jumla bi nga daal di ko indi al usfuru masjunun fil qafas loolu moo ci ànd al qafas mooy kees mooy kaafu pitax loolu mooy qafas kon ismu qafas moom moo fi manqué kon danga naan al usfuru mooy pitax bi masjunun dañ kaa tëj fil qafas ci biir kaafam ci biir kaaf bi lañ ko tëj ci biir néegam lañ ko tëj al usfuru masjunun fil qafas kon ismu bu ñuy wax qafas mooy kees wala nga ne kaaf moom moo fi manqué kon fii al qafas ngay bind fii kon danga naan al usfuru masjunun fil qafas mooy pitax mi wala nga ne picc mi dañ kaa tëj
fil qafas si biir kaaf gi. kon fii ñetti tomb yooyu exercice bii nii tontu nañ ko. alqafas ismu qafas moom moo fi manqué moom la ñuy bind. ñaareel bi muy fii mu ne la yaqra'u muhammadun ku ñuy wax muhammad mu ngi jàng lan lay jàng lan lay jàng kon da nga naan alqur'ana bu la neexee nga ne yaqra'u muhammadun alqur'ana mu ngi jàng alqur'ana ba léegi wala nga ne yaqra'u muhammadun alkitaaba mooy téere bu la neex nga indi ko si yow yaa xool ban tur moom moo si ànd kon boo ne alkitaaba téere bi ànd na si waaw boo ne tamit yaqra'u muhammadun alqur'ana tamit ànd na si loolu mun naa nekk ànd na ak jumla bi kon nañ bind yaqra'u muhammadun alqur'ana wala yaqra'u muhammadun alkitaaba ngeen bàyyi si xel. ñetteel bi fii mu ne la alxisaanu yajurru mooy alxisaanu mooy fas bi yajurru mu ngi ñoddi wala nga ne mu ngi diri wala nga ne mu ngi xëcc waaw alxisaanu yajurru mooy alxisaanu fas bi yajurru mu ngi xëcc fas bi lan lay xëcc ban tur moo ànd ak ban tur nga fi war a indi ban tur moo ànd ak jumla bi kon bu ñu xoolee tur bu ànd ak moom mooy saret kon saret moom moo ànd ak jumla bi parce que boo nee fas baa ngi xëcc saret kon danga naan al ajalata alxisaanu yajurru al ajalata moom ngay bind fi al ajalata moom mooy saret kon danga naan alxisaanu yajurru al ajalata kon fas baa ngi xëcc saret bi. beneen bi mu ne alfaaratu taxaafu minal mu ne alfaaratu mooy ginax gi alfaaratu ginax bi taxaafu mu ngi ragal min bàyyi ko lan ginax lan la ragal boo xoolee jumla bi ban tur moo war a ànd ak jumla bi mooy phrase bi ban tur moo war a ànd ak moom boo xoolee muus mooy kii lu muy ragal mooy ginax lu muy ragal mooy muus kon danga naan ginaar gi mu tuddati ginax gi mu ngi ragal muus mi kon danga naan alfaaratu taxaafu min alqitti alfaaratu taxaafu min alqitti mooy alfaaratu mooy ginax gi taxaafu mu ngi ragal min alqitti bàyyi ko si ginax gi si kii bi muus mi kon ginax gi dafa ragal muus mi kon muus mi ngay indi fi turu muus ngay indi fi nga ne alqitta min alqitti alfaaratu taxaafu min alqitti loolu ngay bind. léegi nag ñu ñëw si côté irab bi tamit noonu la boo ne al usfuru masjunun fil qafas al usfuru day nekk mubtadaw marfuun al usfuru day nekk mubtadaw marfuun masjunun day nekk xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi fil qafas fii day nekk xarfu jarrin al qafas mu nekk jaara majrurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi boo ne tamit yaqra'u muhammadun nga yokk si nga ne alqur'an wala nga ne alkitaaba boo si mën a bind day nekk iraab bi benn la da nga daan yaqra'u fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi muhammadun faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi bu fekkente ne dangaa bind alkitaaba wala nga bind alqur'aana day nekk maf'ulun bihi mansubun alkitaaba day nekk maf'ulun bihi mansubun wala bu fekkente ne alqur'aana nga bind tamit alqur'aana day nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi fii tamit noonu la boo ne alxisaanu yajurru al ajalata boo bindee al ajalata kon alxisaanu day nekk mubtadaw marfuun yajurru day nekk fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi boo paree nga ne wa faa'il damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa yaudu ala alxisaanu léegi boo paree nga ne wal jumlatul min al fi'li wa faa'il fi mahalli raf'i xabar lil mubtada léegi nag bu fekkente ne al ajalata nga bind al ajalata day nekk maf'ulun bihi mansubun bii tamit noonu la mu ne la alfaaratu taxaafu min alqitti mooy alfaaratu
day nekk mubtadaw marfuun taxaafu day nekk fi'lul mudaari marfuun wa faa'il damirun mustatirun jawaazan taqdiruhu hiya léegi min alqitti bu fekkente ne alqitt nga bind min day nekk xarfu jarrin kon min xarfu jarrin alqitt mu nekk jaara majrurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi léegi tamit boo ñëwee côté bi mooy côté bi tamit jumla yi tamit noonu la mooy phrase yi mooy ñetti tomb yi tamit da ngay xool ban tur moom moo si manqué nga daal di ko indi ba léegi même chose la fii mu ne la tabiidu mu ngi nen tabiidu mu ngi nen lan mooy nen tabiidu ginaar mooy nen wala pitax wala lan kon bu la neexee nga ne ginaar nga ne ad-dajaajatu tabiidu ad-dajaajatu mooy tabiidu mu ngi nen ad-dajaajatu ganaar gaa ngi nen fii nga ne yutiu nee na yutiu mu ngi topp kan mooy topp rek mu ne abaahu papaam yutiu mu ngi topp abaahu papaam mu ngi topp ndigal papaam kan la kon danga naan al waladu yutiu al waladu abaahu yutiu mooy mu ngi topp ndigalu yutiu mu ngi topp ndigal al waladu xale bu góor bi mu ngi topp ndigal abaahu waajuram bu góor gis nga kon danga naan yutiu al waladu la abaahu ngeen bàyyi si xel fii tamit mu ne la yastaddu mu ngi tar fi sayfi si période tàngaay waaw période tàngaay la ñuy wax as-sayf waaw fi sayfi mooy période tàngaay bi mu ne la yastaddu mu ngi tar lan mooy tar si kii si période tàngaay période tàngaay lan moo fi seet lan moo fi kii lan mooy tar da nga naan yastaddul xarru yastaddu mu ngi tar al xarru tàngaay bi tàngaay baa ngi tar waaw tàngaay baa ngi tar fi sayfi waaw yastaddul xarru fi sayfi ngay bind yastaddul xarru fi sayfi nga bàyyi si xel misaal beneen bi mu ne la yasbahul samaku fii yasbahu mooy mu ngi feey as-samaku mu ne la jën baa ngi feey fii da nga naan fii kon da nga naan fil baxri wala nga ne fi naxari fil baxri si géej gi waaw wala fi naxari si rivière bi lépp benn la kon da nga naan yasbahul samaku bu la neexee tamit nga ne fil maa'i si biir ndox mi yasbahul samaku fil maa'i kon ismul almaa lañ indi ismul ndox lañ indi fii ñu ne fil maa'i kon ngeen comprendre bu baax a baax lu ma leen wax mooy phrase yi mooy ñetti tomb yi da ngay fiy dugal mooy tur boo xamante ne moom mooy ànd ak jumla bi kon da ngay liir jumla bi nga jàng ko boo ko liiree ba pare nga xool ban lan moo fi war a manqué nga indi ban tur bu ànd ak lu fi war a manqué nga daal di ko indi comme nuñ ko expliqué loolu lañ leen indi loon tey kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bu ñu ñëwaatee incha allah rabbi ñu indit leen beneen exercice boo xamante ne fii mooy ñetti trait yi lu fi manqué mooy fi'lu léegi yow yaa xool ban fi'lu bu fi war a manqué nga daal di ko indi boobu mooy suñu prochain exercice incha allah rabbi haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu